dimanche wu moom lan la ak lu mu doon ut ci foofu wala Ousmane Sonko moom mooy ku sell ki biir Sénégal li si tax ñëpp dañoo tilim wala Sonko moom lu mu amee ay yaay ñu koy protéger man awma yaay ju moo xam ne war nekk est-ce que xam nga ne vidéo bi sama yaay toog na di ko jooy une semaine ndeysaan lu mu amee lu mu juree ay doom man samay doom nii lañ koy toog di seetaane est-ce que loolu rafet na ay nit dañuy wax ju rafet man tooñu ma leen man dañ maa tooñ si vidéo bii laa toog xam naa du ndaw parce que yegg 1 million de abonnés tuuti parce que ci boppam moom kon su toogee àdduna bi yëpp di ko seetaan mu taal laay fa Ousmane Sonko te bàyyi Ndeye Khady am amul këyit kilifa mooy jur doom boo xam da ngay ubbi waa léegi luñ mën a setalee Ousmane Sonko man bëgg maa tilimal nañ waxan mais loolu Sénégal yi affaire yi par parloo la Ndeye maanaam par parloo moom muy indi àndur Sonko attaqué la yow loolu baaxul mais moom ci responsabilité am moom mu attaqué défendre Ousmane Sonko man li ma bëgg nga leeral ma foofu pour ñu avancer mooy lu tax moom nga maanaam intention lan la nga jéggi ko moom topp ki nga xam ne moom lay topp te amaana ka muy topp mën naa bañ a yëg sax ne wax na la wax ju ñaaw ji wax ji moom du lu ñuy justifier waxu nit du wax bu ñu war a mën a sax wax ci mbooloo xajul sax ci biir néeg wax ma laaj ci mbooloo mbës xoolal ku may tontu mën na ko bañ a yëg mais ku may tontu moom nga xam ne man Ousmane Sonko ci boppam moo ñëwoon sa place moo publiquement wax sénégalais na leen kii nit ku baax la nit ku jar a dimbale léegi lan moo tax ay nitam toog di ma yàq mu toog ruqam mais kon Ndeye Khady bu ma la déggee dafa mel démb bi ngay défendre Ousmane Sonko def yëpp ànd ak yow di la raay loolu daf laa neex ñoo wëlbati la wala da nga tuub li nga defoon démb wala li nga défendroon da nga doon dëgg wala lan mooy problème actuellement lañ toll su ma xuus tegal beneen bi wax naa ci ok maanaam kon Ndeye Khady Ndiaye dafa mer li ma wax nii dawuma ci yoo tax ma ci ok mën na jàpp ne Ndeye Khady dafa mere waa kër amuma lu ma ciy nekk di tiita que ñaan nangam xoolal nañ taal seen live fu ñu taalee seen live midi 1 heure ma génn ok bu njëkk buñ ko defee nekk seen live am Ndeye Khady jël kii la niin loolu lépp man buñ ma waxee dama leen di tontu parce que fii kenn mënu fi kenn ñoom ñoo ma tooñ nañ reconnaître seeni tooñ mënuñ ko ñu dem ci garsa rek lu waay am jël waaw garsa de yéena ko indi woon waaw lu waay am jël maanaam man bu ma déggee Ndeye Khady Ndiaye selon samay analyse nag mooy que ni Ndeye Khady Ndiaye dafa défendre woon Ousmane Sonko bokkoon Pastef en quelque sorte lépp naay soon ci seen biir tey ngeen dox ba ñoom waa Pastef tu te sens attaqué en quelque sorte dangaa mer nga génn di defanteeg ñoom pour ñoom ñu arrêté dañ ma tooñ nga bàyyi bu ñu bàyyiwul nga nekk ci dañ ma tooñ ma fayu léegi tegal deuxième vidéo bi parce que si ñaari vidéo laa tontu dañ maa tooñ parce que Ndeye Khady Ndiaye c'est une menteuse fenkat la xam nga fenkat nag munoo di nga wax sax dëgg ñu ne yow waxoo dëgg fenkat mi loolu muy dëgg léegi nag bu na topp ay ñoom Madiambal Diagne parce que Madiambal Diagne am na dossier xam nga fi nekk nii na Madiambal Diagne mel Madiambal Diagne fi nekk réduire na ko ci moom kaam daw gën ok kii daf laa traité de menteuse fenkat waa léegi kii xam nga ko yow waa non dama koy gis rek mais xaw ma turam sax journaliste Serigne Saliou la xoolal 2021 dem leen xooli ay vidéo am danoon Ndeye Khady Ndiaye waxkatu dëgg la oh léegi 2026 lan moo fi indi menteuse bi peut-être ndax li ngay wax tey arrangé wu leen peut-être man ba tey waxuma di man démb laa doog génn dëggal sama bopp di waa mais Ndeye Khady nag kaay dañuy waxtaan nag man ak yow doo ngay wax kenn waa déglu ma rek su ma paree nga posé ma question mais dafa am luy waaj a génn lu tax ñoom ñu lay attaqué ma terminé parce que Serigne Saliou bi bu taxawee ne man menteuse laa fenkat laa
léegi man sama waxi 2021 yi ak waxi 2026 yi man moom laa bëgg a boole def ko ay duul teg ko ci kaw table ji lii de laa wax. maanaam daal ku weddi woon waxi démb na weddi waxi tey ku gëmoon waxi démb na gëm waxi tey. waaw kay léegi nag waa Pastef xam nga man dañoo taxaw carrément ne man fenkat laa léegi. léegi 2021 ñu ne man waxkatu dëgg laa léegi ku weddi waxi démb da ngay weddi waxu tey. dëgg la looloo jaadu. bu fekkee ne man fenkat laa li ma doon seedeel Ousmane Sonko ba tey si ay fen la kon nañ waxante dëgg rek. waaw buñ diaboliser Sénégalais yi nañ wax dëgg. man duma dof nit njaay laa. te kenn mënu ci man dara ku dul yàlla suñu borom bi. yàlla ji nga xam ne nii moom laa dénkoon sama bopp wóolu ko yaakaar ko yàlla jooju moo ma teg loxo ba fi may toll nii di wax ak yow. Politique lu ma yàqal defalul ma ko. parce que défendre benn àdduna def. tey exemple laay joxe ku si mel ni Mame Ndiaye Savon. nit di ko woo téléphone ne ko maam damaa bëgg nga jaay ma gaam bi mu xam ne Mame Ndiaye lay waxal mu ne ko yii du ma jënd sa nangam parce que Ousmane Sonko xam nga loolu dalu ko. dalu ko déedéet. ku si mel ni tey keneen ak keneen nga xam ne ñoom tooguñ yàlla nattuwul leen ci yenn yi dunduñ yenn métit yi. man ma nekkoon Sénégal su ma ab tànk la ma yàlla suñ borom benn tànk côté bii jàppale Ousmane Sonko benn côté bii soutenir benn côté bu la soutenir doon dem benn instant yàq sa àdduna mbës ku mu doonoon da nga fipp. dëgg la. man nit kese laa. ba mu métti maa taxaw sama bopp. wax dëgg jotee wax si Ousmane Sonko loo xam ne ñoom ñi may tàcc naan dafa baax la dafa jub sa bi kay lépp la am hôpital sama message la jamono neex ñu bëgg a jël sama bi def ko clandestin du ma ko nangu ñuy xaalis rek su ma bëggoon xaalis Macky Sall lay jël xaalis bi dara changé wu fi xaalisu 2021 ak xaalisu 2026 xaalis yi kon bokkuñ kon xaalis du xaalis rek dëgg la xaalis rek la di léegi foo gisee bañ xaalis bee bi bàyyi leen seen manipulation yéen ñuy bind na xaalis képp koo xam ne yëkkati na xaalis pour fay ma génnal man Ndeye Khady naa xaalisu kenn pour toog di wax sama njaboot gi ma sukk jur ëmb leen 9 mois de grossesse yàlla bu ma leen njariñoo ma génn di wax dañ ma sës bi di wax bu fekkoon ne xaalis mooy toog di may wax loolu yéen du ma xam damay récupérer samay millions nëbb sama image toog fi ma toog léegi nu ma mën a bañee xaalis nangul xaalis 2026 wala xaalis du xaalis rek génn leen su nga nekk man Ndeye Khady bu ma la déggee man analyse bi ma def peut-être mën na bañ a doon xaalis peut-être mën na bañ a doon waxi démb ak waxi tey mais damaa gis Ndeye Khady boo xam ne dafa bokk ci njabootu Pastef Ndeye Khady boo xam ne dafa bokk ci Ousmane Sonko bi défendre ko jotee défendre na Ousmane Sonko bi mu ko war a défendre te bi mu koy défendre patriote yi dañoo ànd ak moom doon ko ëmb ko boole ko ci seen njaboot àdduna dox tey nag ba xaw ma lu indi seen altercation mais tey mu xaw a ñaaw tu te sens attaqué nga mer ci mer boobu noonu man bu ma la déggee cri du cœur ngay def cri du cœur bi mooy yéen waa Pastef seen njaboot la bu leen ma attaqué ndax bu ngeen ma attaqué dinaa génn répliquer bu ngeen ma sosalee dinaa génn sosal leen bu ngeen ma saagaa dinaa génn saaga leen man lii laa sentir donc peut-être vu que benn famille ngeen benn njaboot ngeen ñoom nañu arrêté yow nga arrêté ngeen ànd comme ni ngeen ànde woon pour man moo gën a rafet lii yëpp rafetul ndax lii li muy yàq moom moo ëpp téeméeri junni yoon li muy defar
ndax amul benn sens yéen a àndoon démb muy rafet continue leen ngeen xool nu ngeen àndee mu gën a rafet mais nag xaayaan ku dégg séeréer mooy que ni yow li ngay def nii cri du cœur la bu leen ma attaqué nañ la bàyyi attaqué te ñaari ñii ñoo la attaqué man lu tax nga maanaam nga jéggi ñaar ñii peut-être dafa am message booy lancé nga jéggi ñaar ñii la tooñ attaqué seen leader peut-être dafa am message booy lancé mais mun bu la neexoon tamit mun ngaa tàmbali ci ñaar ñii yem ci ñaar ñii mais message bi ngay kii yàlla na ko waa Pastef dégg ngeen nekkaat ci jàmm. ba tey si ñaar ñii laa yem de si ñaar ñii laa tontu rek. ci ñaar ñii nga yemagum day xadi. laa yemagum parce que dama ne ñaar ñii dama ne man bu fekkee man damaa yor carte caga Sonko day yor carte caga. waa déedéet ñaar ñii ñoo wax loo ci tudde Sonko. waa léegi ñaar ñii Sonko la ñuy défendre te Sonko tax ñu may saaga. ah yéen de tooñ ngeen Sonko kon. kon de tooñ nañ Sonko. Sonko tax ñu may saaga di. Sonko bi tax. mais tey waaw tey bu ñu lalee sa bërëb boobu bërëbu caga la te yow nga am lu firndeel ci ay këyit ci. waa léegi ñoom luñ mbës sax man weddiwuma la mais ñoom suñu waxee wax jii nii Sonko lañ weddi di Sonko moo taxaw publiquement ne kër googu bu mu fa duggee damaa liir agrément yu ñu am yëpp gis seen tableau bu mag boobu noonu xam ne dañoo nekk légal léegi ñoom bu ñu ëlbutikoo waatee nag place su caga la léegi kan lañ weddi. waaw wedd day am moom. léegi kan lañ weddi léegi kan lañ fenloo man fenloo wuñ ma de ñoom seen leader lañ fenloo. seen leader si boppam moom lañ fenloo. non la paix gis naa sa message non bu ko jël non. nday xadi nii la ko bëggee nañ ko defee nii maanaam ma bantuwaat li ma wax man dama gis benn nday xadi njaay buy def cri du cœur buy wax njaboot bi mu bokk ne leen arrêté leen ndax fu ngeen ma attaqué dinaa leen attaqué bu ngeen ma bàyyee dañu ma arrêté waaw buñ ma bàyyee bu ngeen man jàmmalee ma jàmm ñu continuer déglu ma rek dañuy arrêté ma arrêté ñu continuer ñu dégg luñ musta dégg xam lu leen ump xam loo xam ne umpoon na leen peut-être waaw nit nag bu amee sutura moo ko may boppam. Ndeye Khady man dama lay ñaan en tant que sénégalais bi ma doon nga doon sénégalaise. lépp nañ ma bàyyi loo ciy wax ak looy génne sóoral démb topp seen leader te bàyyi ma moom même man suñ ma mënut a supporter nañ ma bàyyi man ma jël beneen yoon ñoom ñu jël beneen yoon nekk seen bopp ma nekk sama bopp mais toog ñoom. képp koo xam ne nii pare nañ si yow rek dañ lay bëgg a yàq ba sénégalais dootu la utiliser est-ce que loolu baax na. ñoom bu ñuy ànd ak yow dañ lay daggal ngemb lu rëy caay lañ lay daggal na la solal. ni yow instant bii arrangé ko leen ñu nekk la di la yàq yaa wax lii yow lii nga bëgg yow nangam est-ce que loolu nit ku baax di nga ko def. mais Ndeye Khady nag xam nga yow fi mu toll li nga téye moo ëpp téeméeri junni yoon li ngay wax ndax lii dafa yow defoo waxoo ñu jékki-jékki ñaar ñi attaqué la ñaar ñi ñoo la attaqué du waa Pastef ñoo la attaqué peut-être ñaar ñi représenté wu ni 0,1% ci Pastef ñoom ñoo la attaqué mais li tax nga jéggi leen dem ci leader bi message la ñaareel bi mooy lu tax ñu attaqué la te defoo waxoo daa am luy waaj a génn daa am luy waaj a xew wala c'est quoi le problème lan la. ñoom ñoo ko xam nañ ko génne. yow daal da ngaa tàmbali fu ñu tàmbalee fa ngay tàmbalee fu ñu yem fa ngay yem. fu ñu yem laa yem. yow daal gàtt sa démb bi moom nga indiwaat tey. waaw nee nañ man caga laa su ma amee carte Ousmane Sonko am carte. caga bi la Ousmane Sonko ñëwoon seet si. caga laa Ousmane Sonko moo ñëwoon ci caga bi toog ba 21h mu bàyyi ay jéegam ñëw ci caga bi léegi caga boobu ak caga bu góor yi ñoo àndoon duulkat laa. léegi duuli waxu fenu 2021 bi ak waxu 2026 bi kon ñaar yooyu la ñuy boole ñu xam ne 2021 li mu doon wax kon ay duul la dëgg amu fa comme que man duulkat laa. nañ boole foofu moom ànd naa ak yow ku gëmoon waxi daaw gëmal waxi ren ku weddi woon waxi daaw weddil waxi ren. bu fi kenn changé dara bëgg a dëggal li la arrangé. wala fanal bëgg a dëggal li la arrangé toog naan lee yow duulkat nga te yow buñ la yóbbu woon vaar li nga doon wax daaw. 2021 2023 da nga doon taxaw takk rajo yi moom dafa baax day xat di waxkatu dëgg la léegi 2026 nga ne day xat dulkat la léegi da ngay boole ji 2026 waxi 2026 ji ak waxi 2021 bi muy ay duul rek yépp nekk ay duul ñu teg ko ci kaw taabal ji mu leer
ok mais Ndeye Khady bi nga xam ne merul maanaam à part sa mer Ndeye Khady yaa ngi Pastef ba léegi yaa ngi topp Sonko ba léegi yaa ngi koy défendre na nga ko man bàyyi naa Ousmane Sonko. déedéet duma laal loolu déedéet loolu duma bàyyi naa ko suur naa ko adduna ak àllaaxira parce que sama adduna kenn duma ko yàqal dund bi may dund métti na souffrance bi yàgg na coow li yàgg na man jigéen laa duma góor man ku amul ci man yërmande danga maa war a bàyyi ak ntopp sedd jigéen bu taxawoo 2021 nga am doom prématuré kenn ki dee nga yor kenn ki biir hôpital ñu taxaw loola ñetti guddi yoo xam ne dañoo jël ay nit teg leen sa côté nga am doom bees war a dem reposer woo bu sa merek man yàllaa ma teg loxo sama merek ma doon naa yéeg ma dof yooyu yëpp dara amu ci di défendre benn nit jour bi ñu may taxawal hôpital mooy Ndeye Khady Ndiaye waxal kàddu gi ma ne leen duma ko wax si lii laay wax may dem projet ëmbaat sama doom 8 mois de grossesse dem projet loolu lépp ma nekk ci xeex man Ndeye Khady Ndiaye nekk jigéen nekk ku néew doole nag nekk bokk ci famille bu pauvre ñu jàpp ma léegi ba 2024 ñu jël réew mi ma fooy damay am jàmm ñu jàpp ma di ma wax ay cagaak dafa ma ay nangam man yow bu loon sa rakk mbës da nga koy wax na ko bàyyil man bàyyi naa bu fekkee man damaa bëgg xaalis nañ jël seen xaalis man soxlaatuma kenn ci kenn Ndeye Khady mbaadu dangaa dem ci raay Ndeye dégg mu naan kii raay Ndeye mbaadu dangaa dem ci raay barke Seydina Muhammad man maa génn ci luy politique kii raay lan Ndeye damaa sonn mbës Ndeye yaa fi défendre woon Sonko défendre bu rëy ba waaw maa fi setaloon Sonko setal bu rëy ba waaw setal mais loolu nga doon défendre Ndeye Khady entre man ak yow dëgg nga doon défendre wala dangaa faroon waa Pastef daal sant si dépendre na si ñoom buñ continuer gis ko buñ arrêté ñoom daal la dépendre si ñoom la dépendre ñoom solo lu ñu comporté woo dëgg la solo waaw fi yem rek ma yem fa bu dee man damaa bëgg xaalis man giñu ma ay milliards ba léegi man giñu ma ay milliards de ndeke man Ndeye Khady laa bëgg en bës bu fekkee man dama bëgg xaalis man de kenn waxuma ne ma ay milliards nga rawale déedéet yow de kenn waxut ma ko de waaw dégg goo ko de dégg gu man damaa rawale ay milliards de mais Ndeye Khady ma jambal waxoon na fi ay xaw ma marché boo gañe woon ak yooyu milliards yooyu ma jambal jaañ nag boo bëggee dégg dëgg xaw ma ko sax milliards yi ñu la jiiñ noonu yaa gañe woon marché bi milliards yooyu anañu kon ak sama bakkanu doom loolu yëpp manipulation waa Pastef la waa léegi wuyu ma Ndeye Khady yaa ngi bëgg a sikk nag yow ma jambal moo wax nga ne manipulation Pastef peut-être ñoom ñoo ko jox information bi pour yàq waa bàyyi ma waay ma jambal jaañ Ndeye Khady nag Ndeye Khady wuyu ma dañ laa tooñ waaye yaa ngi bëgg a tooñ njar bi de yow ma jambal moo wax ne Ndeye Khady Ndiaye daa gañ a marché xaw ma arme xaw ma lan ak lan ay milliards léegi yow loolu lu ci yoolu waa Pastef ba nga ne manipulation Pastef la ma jambal jaañ de peut-être ñoom ñoo ko jox information bi mais man de bu fekkee xam naa ma jambal jaañ yàlla bu ma gisaat sama yaay kon yow tëddoo ci ay milliards nii bien milliards laa tëdd kan moo ma ko jox ay millions nag dégguma fi woon ay 35 millions buñ la joxoon ak xaw ma lan ak lan waa léegi 35 millions lu ko utaleeg 35 millions yi man taal naa sama live ma wax ko kon laal nga 35 millions 35 millions yooyu nag moo indi coow li di yow waa Pastef ñoo la jox 35 wala waa Kiraay yow génnal foofu ñoom xam nañ lu xew Ndeye Khady man damaa commencé njort yow mii dangaa dem Kiraay wala waa Kiraay lay woo lu xew wallaahi doomu foofu wallaahi doomu wala dangaa mer rek mais Ndeye Khady kaay nag Ndeye Khady muñ tooñ rek la mu jóg tontu mbës bilaay bul topp sa mer yow ci njabootu Pastef man su ma demee si Kiraay sax xam naa ne mooy loolu daal parce que man mënuma wax démb tey suba ma wax lii man dañ ma tooñ rek dañ ma tooñ ma jël samay tooñ fay ko waaw dangaa mer rek waaw jël nañ Ndeye Khady Ndiaye bëgg ko yóbbu beneen monde mu ma bëgg leen a yóbbu beneen monde parce que bu ñu tiitee xaayaan ku dégg yow ay nit ñoo xam ne yow bu ñu demee ba jaaxle yow lañ gisoon nga nekk ñu nekk sa wet di la wóor naan la bëggoo crème glace nga ne la non màccuma crème glace wax ma loo bëgg léegi nit ñooñu nga jël leen wàccee leen di leen défendre di sonn ci ñoom
di leen soutenir ñu xëy benn jour bëgg laa yàq. jaaduwul de non seen diggante moom dafa mel ni Sonko ak Diomaye warul ñaaw sa digganteeg waa Pastef it warta ñaaw nag nday loolu moom lu ngeen mën a def ba toog defar ko bañ a yàqante moo gën a rafet quoi ndax mënoo leen ànd démb mu rafet. nee na xaalis laa bëgg. ngeen raayante ginnaaw. seen leader ma gën a bëgg xaalis man de takk ma fi montre 3 millions génne ko mu fi yére boo xam ne 6 millions lay jar. teg nga waaji bët de. te nga ko bët xool nga ko de xool nga waaji de ba pare Ndeye Khady quoi qu'on puisse dire nag depuis affaire bi ba léegi amul luñ la fi waxalul ci sa digganteeg Sonko wax ju ñaaw ak wax façon wax bu ne waxal nañ la ko boobu ba léegi attaqué woo leen tamit nga muñ ko toog gérer. mais booba waa Pastef waxuñ. booba xam nga sa saa bi booba sa saa bi ñoo nekkoon di ruube. oh ñeneen ñi la woon sax waaw man de ruube naa la moom franchement. waaw léegi ruube boobu nag du ma ko tontu parce que ruube boobu damay xam ne. Ndeye Khady Ndiaye mu jël Ousmane Sonko di jàppale yow nga far si Macky Sall boo sañoon tey man damay jàppale Macky. non man nag kaay ma wax la nag man faruma fenn nag yàlla xam na. waaw léegi déglu ma rek ma expliquer la gis nga yow bu fekkoon ne yaa ma wax lii lu ma commando wax. du ma la tontu. waaw ndax man moom nit pas bu yàlla toppewul dara laa man damay. ruube bu ma ko keneen waxoon koo xam ne bokku biir Pastef du ma ko tontu. ok. mais wax ji lu mu génne si seen biir moo tax ma tontu parce que warul génne si seen biir wax ji dafa ñaaw. ok yéen ma waxaat leen wax ji dégg leen sama wax ji Ndeye Khady ci yéen la bokk seen njaboot la bokk. li ngeen ko attaqué boo ko métti bàyyi leen non Ndeye Khady mënoo faa génn de. bokkuma si ñoom mënoo doo fa génn tey doo fa génn ëllëg lii dafa mel ni ngay sëy ñaan baat ñu ni la mayuñu la. Ndeye mënoo génn mënta ne loolu mënta ne. man bàyyi naa. waa léegi yow bàyyi nga ñun bàyyiwuñ la doo bàyyi de. man bàyyi naa léegi nag bu fekkee ñoom bëgg nañ jàmm ñoom bëgg nañ jàmm man bàyyi naa nañ yemale seen wax ji si kuddu mais buñ ko yóbboo ci leket ma yóbbu ko ci peñuwaar. waaw nañ yemale seen wax ji si kuddu wala buñ ko yóbboo ci leket ma yóbbu ko ci peñuwaar. ba ci peñuwaar xoolal damaa am jot heure buñ génnee midi 1h ma tontu leen xoolal luñ ma waxal ma dagg vidéo yi na la mbës taala sa laay nga taal may la yégalal ma lii ma tontu ci. dawuma ci yoota. non man ak ni ma xamee waa Pastef intelligence bi nekk ci ñoom dañ lay bàyyi ndax lii nga wax ni xam nañ ne ci njaboot gi nga bokk. man moom bokkutuma si ñoom. léegi nag man li tax mënumaa xóot ci waxtaan bi li ma am pour laaj la yëpp man xam naa ne pare woo pour tontu ci moo tax mënuma la koo laaj ndax bu ma delloo ginnaaw buggoo cee wax bu ma la laajee ci yeneen buggoo cee wax bu ma la laajee ci Adji Sarr buggoo cee wax yow da ngaa bëgg daal. ànd ak même allure ak waa Pastef fu ñu toll nga toll foofu bu ñu avancé nga avancé bu ñu taxawee nga taxaw. loolu laa la déggee. mais Adji Sarr def na demande xam naa ñàkkul am na lu mu la bëgg a wax mën naa ko jël mu ngeen waxtaan. non jëru ko mbës man damay wàcc li ma bëggoon a leeral rek leeral naa ko commando Baye moo ne man ab cagalaa la léegi leader am moo ñëwoon ci salon caga yi. commando Baye tooñ nga de waa ji Saaliw tamit yéen it tooñ ngeen yéen a tooñ ndaw si bu leen ko tooñati. bu leen ko fi diwaat leen waxal dara nee na man duulkat laa léegi wax 2021 yi kon ay duul la. mais waxtaan nga ak démb Adji Sarr seen waxtaan mu rafet ngeen ñi rafetlu ko tey lu tax nga bañ tase ak moom ci live bi lan mooy problème. non du dara duma bañ rek mu live bi dem ba gudd te man damay wàcc. mais aji ak ni mu bañee di yéeg ci live lu dul live am bu bëggee def demande rek am na lu tax am na lum la bëgg a wax peut-être te yow yaa ko wax nee nga yaayam nga moom doom la donc gisuma ci inconvénient. waaw mais boo bëggul moom bëggoo man. non xam nga man mooy bëgg kenn di ñëw ci kër gi ma lay damay leeral lii. parce que démb ba may wax. waaw franchement loolu nga ma wax da nga ne ma. taalal daa am lu ma bëgg a leeral. donc parce que man démb bi may wax man ñoom bi ñuy daggaale wuñu waxu commando bi. dañoo mën a manipuler. xam nga ba tey waxu commando bi déggoo gisoo fuñ ko dagg dugal ko fa de. te lii ma ko tegalee nii noonu la ma ko ki am soo tegalee. mais dañoo jël wax jooge dagg ko sànni ko léegi bëggumaa jaxaseeg Sénégalais yi mel ni man damaa tëb rek di wax fekk dañ maa tooñ ma tontu. waaw bàyyi leen Ndeye Khady bàyyi leen ko de. dañ ma tooñ bàyyi leen ko ndax nee na leen
yéen a yemale maanaam yéen a yemale wax ji yéen a guddal wax ji kon bàyyi leen mu sedd yéen ñëpp njabootu Ousmane Sonko ñoo koy guddal ñoo koy yemale ñoo koy guddal fu ñu yem rek fu ñu toll rek ma toll fa waaw à tout moment fii ba ngoon mën naa ko yéegaat sa live amuma leen lu ma ciy daw bàyyi naa Ousmane Sonko adduna ak àllaaxira man moom lii xoolal bàyyi adduna ak àllaaxira loo fi wax nangu naa koo dégg mais lii moom du ma ko dégg yow yaay toog amoon nañ ko ci moom yow yaay toog sëy bi ak man sama compte TikTok bii doo fa dugg ba gis fa lenn lépp lu bokkoon ci moom supprimer naa ko ba mu set waaw léegi ñoom it nañ supprimer lépp lu bokkoon ci man mu jeex kenn ku si nekk demu yoonam ma nekk si leneen ñu nekk si leen moo gën ñu taal seen laaj ma ko la ko waxal nday xaaral yow am na leneen lu fi xew lu ñaar ñi wax yow yaag Sonko ngeen ànd démb mu rafet loolu tey nga xëy supprimer loo jotee Sonko waaw ma wàcc ba beneen yoon actuellement nii li ma waroon wax lépp wax naa ko nday xadi am na loo jotee Sonko de ci lu ñu yëgul de dinaa woo Mollah Morgun de li ma wax noonu daal moo ma métti lii kese loolu moo ma métti da nga ko xeeb noonu kon non damaa xam ñaar ñi wax même bu ñu bokkee ci Pastef Sonko taxaw na publiquement mu ne képp kuy saaga ak wax ju ñaaw bokkoo ci sama njaboot waa léegi commando bi waxam ji nii dafa ñaaw waaw wax ju ñaaw ji kon xoola man bu ma appliqué li Sonko wax mooy commando waxam ju ñaaw ji mooy génn na ci njabootu Sonko tey la si gën a bokk nag parce que jour bu mu koy wax waa Pastef dañu doon koy tapoté yow sa live bi gisoo waa Pastef di bind naan ci cagala gisoo ñu koy bind gis naa leen wallaay damaa xam ne boo fi bëggee mi te ñii ñëpp dafay bari waaw léegi nag wax ji nag mi ngi noonu nag loo mën a def ku sell ki démb tey nga def ko caga waaw yow sellaloon nañ la fi waaw kay léegi nag luñ ma sellalee woon tey nag dañoo dem ba tilimal ma mi ngi noonu mais ngay dégg baatu caga xanaa dem na ba safatu la def fi mu toll moo saf buñ ñoom kay xam nga ne mooy fan buñ ma waxee baatu caga rek ñoom wax nañ ko seen leader parce que moo ñëw fréquenté caga bi ñoom bu ñu bindee caga bi rek mi ngi mel ni Sonko lañ ko bindal bindaluñ ma ko de Sonko lañ ko bindal ci yàlla suñu borom yow daal mën naa laa ñaan dara looy wax ak looy def sóor ci la population sénégalaise ndax dafa am lu bëri lu fi jaaroon à tout moment nag lépp mën naa xëy rek xadi ma teg lépp si kaw table bi dëkk bi amoon na ay moor amoon na ay yàq-yàq amoon na ay taal amoon na ay nangam du fi amaat parce que lépp nit ñi xam nañ lu xew lépp benn moor du fi am kenn du génn benn doomu jàmbur du génn di perte kon nit ñi xam nañ lu xew waaw pour muy leer yow maa ngi wàcc yow mbës jërëjëf Ndeye Khady yal na la yàlla defal jàmm yal na yàlla sàmm sa njaboot